Cheikh Mouhamadul Bachir ñi ngi lay siyaar bu baax ci turu comité bi nga xam ni mu ngi nekk ci seen ron ma ànd ak ñenn ci ñoom ma ni Sëriñ Fallou Seck bi nga xam ni mooy almunasixul am waaye it kenn ci ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi di suñ maam Mbaye Niang du suñu mag yor kàddu sëriñ bi ci Kër Niang waaye it wuutu fi nag sëñ Moustapha Guèye ak sëriñ Xaadir Jaxate ak sëñ maam Daam Niang mi nga xam ne it moo yor communication bi ànd ak ñi nga xam ne it ci wàllu organisation bi ñoo ñu ciy jàppale ci njiital sëñ Ousmane Fall ak sëñ Modou Mbaye ak sëñ Bachirou Mbaye waaye sëñ Maam Mor Dia mi nga xam ne mi ngi ci biir kuréel gi ci soññee ak xemmem loo ak ànd kook ñun ci lépp ndax dañ koy tënk foofu rek waaye daal kàddu yi mooy dañoo ñëw tey ngir yeesal ak leeral ndax bañ jógee ba léegi keroog bañ ci amee ndigal mu jógee ci sa kilifa gi lay liggéeyloo mu dox ba egsi ci yow da nga caa def loo xam ne taarix bind na ko te dootu deñ mooy nekk ci suñ kanam nekk ci suñ ginnaaw waaye it liggéeyu suñ Tuubaa bu mag bii ñu la dénk ñu màggalu Tuubaa bi ñuy xalaat bis ni ñun de safar lañ ko bëgg a def nga ne ñu 4 safar de defe naa ne dana am solo lool bu ngeen ko ci defee loolu di tawféex si ñun loola tàbbi ñu ànd ko ànd gu rafet nga def ci sa daraja def ci sa alal foo toll it yaatal gi nu mu toll maanaam mën nañ ni barkeb loolaa ko indi ndax lépp lu ñu yëkkati ngir Sëriñ Tuubaa ñu di ko tudd buñ ci tuddee biir lu jëm ci màggal rek loola moom promotion bu ci amati loolaa ko def moo tax nag fu ñu toll ci liggéey bi dañuy ñëw di la ko leeral àndoon nañ fekk sëñ Xaadi ak sëñ Maam Daam ak sëñ Fallou Seck mi fekk la ci biñ koy tàmbaliwaat ñaareelu édition bi ndax biñ ko njëkkee bind dañoo waxoon ni ñaari at lañ koy def waaye nag bañ ci tuddee màggal lañ ne kon day màggal at mu ne la kon nag mënatut a ñàkk bañ ñëwee it wax la ko ñuy bokk ànd yeesal loolu nga def ko joxe ci ndigal ñu di ca dox nag ba fi mu ne nii alhamdulilahi rabbil alamin bu dee ci wàllu candidat yi fanweer moom am nañ ko ak ñaar ñu war a jógee bitim réew muy Turquie ak Maroc loolu nag ci ndimbalal commission bi nga xam ne ñoo yor bitim réew sëñ Mame Mbaye ca la bokk waaye sëñ Jili Mbàkke mu sëñ Jili mu sëñ Moustapha Absa mu sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Aziz taxaw ci taxawaay yu rafet ak sëñ Ahmad Saloum Dieng loolu it dañ la koy seeral ndax tey leeral la ak seeral la taxawaay yi la ba nga xam ne kon incha allahu taala kii jógee Maroc moom incha allah dana ñëw waaye kii jógee Turquie it yónnee nañ leen billet yi yëpp visa bi tey ji la ma seen jili yónnee ba autorité yi jàpp nañ ko bu dee ci wàllu googu kon sëñ Xaadi mi nga xam ne moo jiite lajnatu tahkim ak tasjil foofu lañ toll nga xam ne ñetti fan yi maanaam bis bu njëkk bi ci buñ ne ñaareelu fanu safar ak ñetteelu fan ba ci la ñuy def concours bi teqale leen ñoom ñi nga xam ne ñooy ndongo yi war a tare ci biir réew mi ak ci bitim réew wala ñeenteelu fan ba nag ca waxtu 10 heures balaa tisbaar a jot ginnaaw buñ gisee waate yow bañ xam waxtu ba ngay ñëw ci joxe prix yeeg yooyu incha allahu taala ca la jataay ba di yëkkatiku bu dee ci wàllu li nga xam ne it moo koy financé ndax jaayisa bi ku ne xam na ni jaayisa bi Sëñ Tuubaa la ndax buñ tudd bu ne am na kuñ koy askanale waaye bii nag moom dañoo bëggoon ñu askanale ko kenn ku dul moom te bañ ko yëkkatee it wane na ni luñ ko askanale lu ne loola moom ca kanam la jëm waaye dootu dellu ci ginnaaw ndax keroog bañ ko yëkkatee day bañu journaliste yi laaj dañ ñu fu ngeen koy jëlee li ngeen ciy def ndax da ngeen tudd bitim réew te xaalis bu bari la lañ leen waxoon nit sëriñ bi dëggal na ko te moo ko bindal boppam ndax Sëñ Tuubaa moo ne woon xazainu rabbi futtihat li wa zahzahat li gayri al ada dunya wa uxra wa barzaq daaw dañoo waxoon 21 la ñuy wut ci ay millions am nañ ñaaram wala ñettam ren jii dañ ne juróom fukk la ñuy wut te liggéey bi jeexagul waaye li ñu wax ci budget provisionnel maanaam 35% du budget maanaam teew na fi kon alhamdulilahi rabbil alamin loolu nag ay jàmbaar yu bari mën nañ ni ñëpp ko def nag
taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp a ngi ci bokk yëpp a ngi ci moo tax duñ bàyyi kenn waaye nag day rafet lu mel ni daaw am na ñu ci jiitu woon bañ teewee wax nañ la ko ren ji it buñ teewaatee ñi nga xam ne ñoo ci jiitoogun ku mel ni sëñ Talla Mbuub sëñ Talla Mbooj joxe na ci lu mat juróom-ñaari million di ñaar fukki saar ak ñett ka ca teguwaat mooy sa sët di sëñ Abdou Karim mu sëñ Bas mu sëñ Modou Boussa Dieng yor iwil binta di liggéeykat di lépp moom it am na ci taxawaay bu rëy def na ci lu jëf ju rëy ci du ëpp jëm ca defoon daaw noonu daal lañ ko toppee waaye daal li ñuy wax mooy kenn seetaanuñu ngir seen jëmm yi ngir sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ ko yëkkatil kon li ñuy def mooy rek di feddliwaat ne ñu ngi ci seen ginnaaw di leen déglu fas yéene fu ngeen ñu orienté rek ñu jëm fa la ci beesaar ren waxoon nañ ko mooy riwaayatu warsh bi lañ ko mujj tënk wàññiwu ca dara ndax sëriñ bi moom la daan jàng te tànn ab riwaaya comme neex nga def ko waaye ñun nag tegginal nga woon nga xam ni def ko iqtiraax waaye nag lu jógee ci yéen ñu ne ñun dañ koy jàppee ndigal bañ ko defee it alhamdulilahi rabbil alamin dara sooxewut sant nañ yàlla bu baax di leen sant tey ñaan suñ borom may leen fan wu gudd ànd ak wér jataay bii ngeen toog di ci liggéey Sëriñ Tuubaa yàlla na yàgg lool sagal ngeen ñëpp jàppal ngeen ñëpp seen war yi def ngeen ba def loo xam ni sax maanaam waru leen kon Mbàkke ñun daal ñu ngi lay sant ci turu kuréel gi di feddliwaat nekk gu ñu nekk ci seen ginnaaw di ko ànd ak yéen di sant nag ñu yore communication bi ku mel ni sëñ Daam taxaw na ci lool sëñ Alaaji mii di suñ mag waaye yore kàddu sëriñ bi it fuñ teew ànd na fa ak ñun kon daal ñëpp ngi lay sant ci turu jaayisa bi nga xam ni yéen a ko jiite ñu nekk ci seen ginnaaw ci turu sëñ Xabaan mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk mbirum daara yi ñu ngi fedd li lépp di la sant di la gërëm ndax daawit kenn jiituwule ci ni ma ko waxee bu dee ci jëf ci sa daara ji def nga ko ci bu dee ci jëf ci zahir luñ mën a teg nii zahir ci nga xam ne moo koy doxal kenn jiituwule ci lu rëy la ngay def keroog fii nga ko defee woon kon ñu ngi lay ñaanal di la gërëm di la sant yàlla mi aar nag yàlla na la aar ci barkeb Sëriñ Tuubaa moom ni mu defe woon dëkkam bii nag waxoon ni wajaal xarimana xariman amina wa kun bi xifzihi kafiran damina yàlla bu la ci kenn jiitu jërëjëf Mbàkke ñu ngi nuyu bokk ñi fi teew yëpp di nuyu ñi seetaan yëpp di rafetlu rek xalaat yi ak jéego yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ci haasihil mubaadara at-tayyiba nga xam ne Serigne Abdou Khadri Niang moom Serigne Modou Khadri Niang moo ko xalaat ànd kook ñëpp ci yoon wi bokk yëpp ak taalibe yëpp ànd ko ñëpp muy xalaat bu rafet boo xam ne dara génnu ci lislaam dara génnu ci liggéey Serigne Touba ñu koy rafetlu bu baax a baax nag te di ci bëgg ndax Serigne Touba moom lépp luñ koy defal rek dàkk ko ci alxuraan moo ci war a jiitu ndax loolu moo ko waxoon moo muy aw doxinam di pàgguteefam bokk na ca lam wax kullu muridin bi yeluusu fol widim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim loolu ak waroon noo day sëkk képp ku di taalibe nga xam ne ndigalu suñu borom waaye Sëriñ Tuubaa yeesalaat na ko ci yow boo demee ci alwirdul maxuus minallaahi bi waasitati rasuulihi sallallaahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa bokk na ci sart ya képp ku koy saxal faaw ngay jàng alxuraan wala thalaasatan min al ahsaabi kon loolu rek wane na ne Sëriñ Tuubaa alxuraan mooy alalam fonk bu ko fonk itam moo jeexite ci biir ak njabootam ak pàggute bi mu leen ci fàggul ba boo koy xool li ci ëpp sax musaabaxa buñ ci def ak njabootam doo ko gañe day taalibeem di waa këram kon nag màggal Tuubaa gi nga xam ne ni ma ko waxoon barki dem rek bi ko sëriñ bi de santaane la jiitu ci lim ci santaane mooy bernde te bernde it ci jaamu yàlla la bokk la ci am solo mooy yéene jaag la tax nga def ko jàngu alxuraan mi itam ñuy def waa kër Sëriñ Tuubaa boo fàttali ko Cheikh Mamadou Fadil ci discours yi mu njëkk a def wax na ko ca na nañ koy bal azimuhu bi tilaawatil quraan la wax la ci teg na ngeen koy màggal ci jàngal alxuraan kon Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moo ko njëkk a wooteewaat fii ci Tuubaa ginnaaw bu sëriñ bi ndax sëriñ bi ko woote woon ci njaareem ginnaaw bi Cheikh Mamadou Moustapha wéyal ko waaye bi mu koy njëkk a woote ci at mu njëkk ma boo xoolee discours ba mu def wax na ci loolu. kon nag bu yàlla defee Cheikh Abdou Ahad Mbacké bi mu ñëwee moom itam santaane waat wax ne na koy ñëpp def ñaari kaamil biir si sëriñ saa yu dikk yàlla ko yokk ba mu ñetti kaamil kon ku ci ne ak la ci yàlla def loolu
ñi leen fi wutuwaat ci ginnaaw bi yëpp itam di Cheikh Abdoul Khadir Cheikh Mamadou Lamine Bara Cheikh Sidi Moussa ku ci ne def nga ca lañ ca tolloo ci at ci yitte ju kawe lii itam yàlla def mu tombé ak xilaafu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan laaj ko ci ndigal mu jox leen ci ndigal ànd ci yéen ñaan ci soññe ci kon loolu rek doon na sëkk kon dañ ci soññaat ñëpp rek ñëpp ànd ko yéen te jàppale leen ci te xam ne luñ ci def tuyaaba rek la tuyaaba lañ ci sàkku ci ngërëmul yàlla tuyaaba lañ ci sàkku ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa kon ñu ngi leen di sant Sëriñ Abdou Khadir yaa ñu ngi ko seqal ñëpp bàyyiwuñ kenn mboolem ko ci jàpp rek ba liggéey bi maa taxawee nii ñu ngi koy jóge di ci rafetlu rawatina sa bokk yi nga ko àndal di Sëriñ Mambay mi nga xam ne moo fi teewal Sëriñ Baara mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Modou Fadiama tey di xalifa Sëriñ Modou Khadir kon la ma la waxoon daaw rek laay fàttaliwaat jàppal ne aw waar la ci biir tool bi Sëriñ Modou Fadiama doon liggéey Sëriñ Tuubaa te xam nga fi ko Sëriñ Tuubaa féetale woon tam bokk ci njëkk a topp sëriñ bi ak ni mu demee ak moom kon nag bu yàlla defee lii ngeen dem ba sóobuwaat ci ñëpp ngeen ànd ci jàpp leen ne rek biir liggéey Sëriñ Tuubaa la boo xam ne njaboot Sëriñ Modou Fadiama ñoo koy liggéey ci biir kër Sëriñ Tuubaa kon nag ñu ngi ñaan ñu àgg ci ak jàmm te lépp luñ ci daa def rek ñu def ci lu ko yàgg koo ànd te day seeg ngërëmu Sëriñ Tuubaa te suñu borom nangu ko nga yàgg koo taxawee te lépp ñu di ko sellal rek ngir xam ne Sëriñ Tuubaa lépp luñ ko def rek ixlaas la war a moo ci war a jiitu lépp luñ ko defal lu ne war sañ see di ko sellal ba mu dëppoo bëgg-bëggam ba mu dëppoo loo xam ne wóor nañu ne bu fi nekkoon na mu ko daa defee dara du sopp ko te jaayisa bi ngeen indi itam dundal doxinu sëriñ bi la ndax Sëriñ Tuubaa ku commencé bindalu kaamil ku ne dana yëkkati mbubu jox la wala mu yëkkati alal ju bari jox la kon bu demee ba àdduna dox ngeen dem ba nosewaat ko nii kon loolu lépp tawfeex la rek yoo xam ne day tàbbiwaat ci loolu kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. amiin mbokk yi yéen a ngi seetaan Kër Yonent TV télé ngir ñëpp télé bi jàppalante ci ak njub te leeral ay yoon lépp lu ngeen bëgg a xam ci lislaam ci yoonu murid ci Sénégal ci actualité politique internationale ba ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum aada ak cosaan loolu lépp ci Kër Yonent TV ci lay xewee ay reportage ay édition spéciale nit ki noonu tamit lu jëm ci wàllum soxal askanu Sénégal Kër Yonent TV télé ngir ñëpp télé bi jàppalante ci ak njub te leeral ay yoon. wa